bismillahi irrahmani irrahim jëlee nañ ci suñu yaay ndey xafsatu radiallahu tabaraka wa taala anha di soxna mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mu ne man lam yubayyiti siyaama mu ne yonentu wax na ne képp koo xam ne fanaanoowut woor maanaam fanaanoowut yéene koor ci beneen riwaaya mu ne man lam yujmi' képp ku dogwut as-siyaama ci koor qablal fajri lu jiitu fajar di xar fala siyaama lahu boo koy amut koor. xadis ji mi ngi ci juróomi téere yi ilimaan yi moo tax da nga gis ñu ne rawaahul xamsatu juróomi ilimaan yi solo nañ xadis ci. buñ ne juróomi ilimaan yi nag ñu ngi ci nammu asxaabu sunan al arbaa ak imaam ahmad borom ñeenti sunna yi nga yokk ci imaam ahmad. borom ñeenti sunna yi ñooy imaam abu daawud, imaam tirmidi, imaam ibnu maajata ak al imaam annasaa'i. xadis ji li muy firi mbokk yi mooy kenn mënta woor koor ga wér su fekkee yéene jiituwut fajar. bu ñuy jàng ci fiq dañuy jàngal ne ñaari ponk moo am ci koor. ponk bu njëkk bi mooy yéene lu jiitu fajar. ñaareelu ponk bi mooy jàpp ci lépp loo xam ne dafa dog koor, moo xam lekk la, moo xam naan la, moo xam sëy la, diggante fi fajar di xare ba fi jant di sowe. loolu dëppoo nañ ci koorug farata, moo xam koorug joxe la wala koorug fay la wala koorug néevéer la. amma bu dee ci koorug coobare nag lépp ci boroom xam-xam yi dañu wax ne mën ngaa wóor te fekk yéene du ko jiitu, ndax xadiisu ndey Aïcha ji yonantu ñëwee ci moom ne ko ndax dara am na fi mu ne ko déedéet, mu ne kon dee wóor na. am na ñu ne nag comme de woor naa mooy nañ jàpp ci yàlla rek. am na ñu ne mooy naaw koorug coobare la, heure boo ko commencé ci bëccëg bi baax na, su fekkee ne rek lekkuloo koor ga dafay wér. ñu wuutee nag ci yool bi fan lay tàmbalee, fa nga tàmbalee wala lu jiitu lool. almuhim ñu ngi ci weeru koor, ñu bàyyi xel ci yéene koor it boroom xam-xam yi dañoo am ñaari position. benn bi ne guddi gu nekk danga war a yéene. beneen bi ne déedéet, guddi gu njëkk gi rekk ci koor nga yéene weer wi yépp ak ci gépp koor goo xam ne ak toftaleem dafa war. su aju dog dikkee nag, maanaam nit ki tukki dog, mbaa mu feebar dog, walla jigéen ji gis baax dog, suy sosaat koor dafay yéenewaat. loolu nag moo dëpp suñu ngir ñun. yéene nag yomb na, soxlawuloo naan yàlla suba yéene naa koor, déedéet. yéene ci xol la, duut lu ñuy baatal. yéene it ñaar la mbokk yi, yéene jaamu yàlla gi ak yéene def ko ngir yàlla. waaw yéene ñaar la, yéene jëf ji muy koor gi ak ki tax ngay jëf muy yàlla tabaraka wa taala. te boobu nag mooy bi gën a jafe, ndax boobu lixlaas. yal nañu ko yàlla boole defal te boole ñu nangul. hada wa sallallahu ala mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.